ñu ngi leen di fay bu baax. Pape Djibi Dieng la di mag ci Libaas. dëkk Guédiawaye. ñi nga xam ne nag sa rakk dafa réer depuis 3 à 4 jours. waaw tey gisoo leen ko. si depuis samedi soir. boobu léegi ñu ngi koy seet mais amaguñu ci moom benn nouvelle parce que daan na faral di def loolu waaye bu Moussa mooy réer mooy de 24 heures rek day feeñ mais cette fois ci moom daanaka tey mooy 4e jour bi nga xamante ne ñu ngi soog a. yan moyens ngeen appliqué pour mën ko seet. bon moyens yi ñu appliqué mooy que parce que nit koo xamante ni dafa réer xamoo fu mu réer moom mënoo lu sa xel fu mu nekk rek foofu ngay dem en plus que dem nañ ci maison yi nga xamante ni dañuy garder xale yooyu def nañ fa déclaration en même temps def nañ ko ci déclaré nañ ko encore ci police bi ak ci réseaux sociaux yi xanaa waaw pour l'instant yooyu lañ def ak ci membre yi xanaa waaw parce que mais foo dem rek dañuy am yaakaar que dina ñëwaat waaw. maanaam li ne nga am nga yaakaar que dina ñëwaat mais li ngeen wax ne que soriwul dafa sori. waaw dañuy wax ne soriwul dina feeñ nuñ jël yéreem fóot ko bu yàggee balaa yére bi di wow dina ñëw mais loolu yëpp yu ñu wax yooyu yëpp def nañ ko mais daal lu ñu bàyyi lépp ci loxo yàlla. loolu yëpp def nañ ko te ba tey gisoo ko. non gisoo leen résultat. non instant bi seen xel tamit dina commencé jiitu jaar. waaw suñu xel moom dina parce que ni koo xamante ni moom tout le temps yéen a dëkk moins de 24 heures bu réeree feeñ parce que daan na def ay cas yu ñu critique te bu balaa fajara jot da nga koy gis wala bu fajar jotee première heure da nga koy gis fii ci kër gi. waaw mooy ñëw noonu am na sax ay kii yu ñu def ci moom ay indices yu ñu def ci moom lu mel ni lam bi def nañ ci numéro yaayam mais nit mën na ko forcer te du ci bàyyi ko waaw parce que daan may faral di dem mais toogul na lu yàgg nag demul fii lay toog ci xale yi wala bu demee benn moment après day ñibbi soit mais xam nga da ngay dem ba benn nga naan ak kii kat dootul dem mais buy dem di daw dañuy nekk sa xel bu nekk ci moom waaw mais boobu léegi nag moom dëgg yàlla ñu ngi koy seet mais gisaguñ dara daal. moom bu daan dem da ngeen daan faral moom mu daan dox di foo di bàyyi ko ba ba doy gisati. waaw mu daan jékki-jékki rek. waaw day nekk ci xale yi am na xale yi fii di foo su moom daa jàpp ñaam borom fii lay nekk def ay bagages waaw mais day jékki-jékki daw mais buy daw nag yow mi nga xamante ni yéenay toog yéen ñaar sax mën nga ko bañ a bàyyi xel day jékki-jékki rek dem yoon waaw mais bu demee sur le champ rek parce que koñ bi fii daanaka ñëpp xam nañ ko bu dawee rek am na ñoo xamante ne dañuy xam ne kii carrément dafa réer dafa réer ci seen wàll ñu jàppaat indi ñu dem na fi ba yëmbal ay nit foor ko foofu noonu tax xam nañ ko ñu indiwaat ko la même chose aussi ak fee ci côté marché bi liggéey foofu yëpp bu ñu sànni rek ay nit dañ faa ko mais bii nii moom kii na quoi parce que mi ngi bëgg a duré daanaka tey lay def 112 heures wala 48 heures de plus mais ba léegi nii daal amaguñu ci moom benn nouvelle. ndax lan lay defal description ci Libaas. description waaw bon Libaas moom boo gisee carrément di nga xam ne kii am na lu parce que mi ngi sol benn su ma juumul mi ngi sol benn mooy Sénégal moom la sol ak benn culotte waaw mais boobu bi sëppul wootoon nañ ko mais boobu bi sëppul te day faral di yor ay bant ay fil ak yooyu daal lay yor xam nga mook seex bu toogoon fii ñoom ñaar comme copie colle daanaka boo gisee seex bi rek gis nga. ban appel ngay def. bon di ñaan autorité yi rek en même temps aussi di ñaan sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi ñaan yàlla aussi mu nekk ci ay loxo yi nga xamante ni am yërmande ni que buñ ko fayee rek ñu jéem a def le tout pour delloo ko ay waajur parce que yaayam def boobu mi ngi jaaxle papam tamit la même chose waaw parce que doom moom bu mën a mel rek doom la xam nga boobu léegi moom ñu ngi ci jaaxle daal parce que lépp loo xamante ni bu ñu ko defee que dina kii rek ñoom ñu ngi ci waaw te ñi ñaan tamit ñi nga xool aussi tamit bu ñu xoolee lamb bi rek dinañ xam ne numéro am na numéro bu feneen parce que mën nga ko yaayam daan na ko fenn di defaral ay t-shirt yoo xamante ni numéro da ciy nekk pour au cas où bu tawee ku ko foon mën na woote waat ci numéro boobu mais comme dem na lu yàgg toogoon na lu yàgg presque bu toll ak at wala ñaari at su ma juumee daal kii wul
gis nga gëj na yëpp daal waaw. lam ban genre lam la. lamu xaalis la waaw lamu xaalis la ñu kii ci ñu tëgg ci numéro yaay waaw numéro yaay moo ci dem. moom ci ban loxo la ko def bouger. non jàppatuma nekk loxo bi jàppatuma loxo bi mais daal lam bi daal mu ngi ci loxo yi waaw mais jàppatuma ban loxo la. entraîneur bi yow wala càmmoñ mais lam bi mu ngi ci moom lam bi moom dañ dañu waaw mu ngi. mais yéen ba xam ngeen ban cause mooy faral di dal muy ndaw. bon mais xam naa ay àndandoo la rek waaw ay àndandoo la parce que dafa am ay àndandoo xam naa sûrement ñooñu ñoo koy xiirtal ci daw waaw ñoo koy xiirtal ci dem tamit waaw mais bu ma saan dem moom pratiquement benn temps bu ndaw bu ko defee bu defee benn 4 heures de temps wala maximum 5 heures de temps dina feeñaat waaw parfois day daw sax bu feeñaat demoon nañ benn sax comme dem na dina ñëwaat mais bii nii moom mosu koo def waaw parce que tey moo nekk 4e jour bi nga xamante ne kenn gisul moom bi mu demee da ngeen jël saa si dem seeti ko wala da ngeen xaar quelque temps. waaw parce que moom dawee man boobu man nekkuma fi dama génn après dama ñëw xale yi ne libaas ñu réer ma leen libaas bu réeree dina ñëwaat waaw après noonu ñu toog ba benn moment gisuñu ko xale yi ci lañ dem wëri ko ñu dem wëri ko parce que fii dafa amoon xaw ci koñ bi fii ñu yaakaaroon ne sax ci xaw bi la nekk waaw ñu dem xool foofu yëpp gisuñu dara waaw ba la nuit aussi gisuñu dara après ci la yaayam ne dem na ci paa bi ko doon faral di ñu liggéey ci loolu mais paa bi moom ne dañ ko jarul mu koy wax dina ñëw waaw xam naa loolu moo gën a tax sax yaayam tuuti waaw gën ko woon ci moment boobu waaw mais boobu léegi nag moom pour yàlla gisuñu dara waaw. da ngeen ci hôpital yi pour xool. hôpitaux yi non hôpitaux yi moom dem yaakaar naa góob ni dem nañ ci hôpitaux yi. d'accord merci ñu la jaajëfal bu baax. ok maa ngi leen di ziar yi ñëpp aussi di ñaan yàlla barkeel liggéey bi. amiin incha allah. ok merci.